ku fi mas a teg sartaak siraatul mustaqim la jéem nañ naa gasal wax pour dugg ci loolu day kon dañuy yëkkati kàddu bi ndax guddi na te dañuy delluwaat te masaafa bi sori na lool diggante fi ak napp ji te ñu ngi fii tey bu ëllëgee incha allah bi hamdulilahi boobu ko ji ma nga ca benn moo jëm ca noonu yi kat waaye nag jaral ngeen ñu ko ndax wala boo xam naan doole ñeex bi ñu sant siise bu njëkk ba moo neexoon waaye bu kenn bu njëkk ba neexul doo dégg loole kon ala kulli xaal sans di table ñu ngi yëkkati kàddu bi jox ko Cheikh Ndour Tounkara gannaaw moom facteur développement la mu waxal leen tuuti ci développement ndax développement wu émigré ci Sénégal émigré yi Sénégal yi ci biti buñ xamee buñ xamul li ñuy développé li ñuy yóbbu Sénégal kenn xamul mu lool damay wax ne koo fekk mi tabax ne ko sagan bi dafa ñëw koo fekk mu jël oto bés nga ne ko sagan bi dafa ñëw koo fekk mu tax jabar nga ne sagan bi dafa ñëw kon gan ñi di jógee fii dem ko am na solo lool yàlla yàlla def seen taxawaay amiin te lépp loo xam ne da ngeen koo ragal nag yàlla mos a def ko lool kon defe naa ne ñu seetlu dara dangay ñëw yi nii ndax defe naa ne kii bi taxul mu gudd lool yan baal ñu nag bu dir bi nag lu mu gàtt gàtt yan xam ne temps lu dul doy nag loo ci am rek doy alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah alors c'est Sénégal waa Sénégal da ngeen nuyu ku nekk sa trop si sant man comme ni ko waxee rek maa ngi tudd Cheikh Ndour Tounkara di xarit Sëriñ Agnès ñi nga xamante ne léegi depuis 1995 boobu sax commencé moom génn rek jàpp nañu ànd na fu nekk ci àddina muy def ay conférence fii def naa dara ñëw fi xew ànd nañu France Espagne wala ci Afrique ay dëkk waaye am nañu fekk Abidjan ñu kaw ànd nañu Amérique waaye li yàlla dafa def musuma jël kàddu nii dinaa ànd rek pour li ma ciy jàng waaye nag ñi dañuy waxtaan par ci koom-koom mu tax pour benn wàllu taxawaayu immigré mu ne ma daal moom bu dee 5 minutes nga wax ko def naa la nekk bañ na waaye ndigalu sëriñ moom ma def ci maanaam wax ji leen rek la fi mu nekk immigré yi ñoo nekk bitim réew ci Sénégal moo xam Amérique la moo xam Espagne la moo xam fii mu nekk la lii Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest BCEAO wax ci rapport am bu ñu jëlee rek ñaari at ci ginnaaw 2016 bi ngeen dajale di ko yónnee Sénégal muy toll ci 1103 milliards loolu xam nga dafa tax te loolu boo xoolee état Sénégal ak bi ñu nekk di 2018 budget 3700 milliards waaye budget bu ko xam budget la mooy budget du xaalis waaye li ngeen def xaalis bi tàll bu ngeen dugal ci ay yoonu finance mooy ci Sénégal dimbale nit ñi ci lekk dimbale nit ñi ci tabax dimbale nit ñi ci ay jumtukaay am na ñoo xam ne sax tabax nañu hôpital bu baax la am na ñoo xam ne dafa ñu ay jumtukaay ci ay wàllu mbay pour dimbale nit ñi loolu taxawaay boobu dañu ngi xaw mais taxawaay boobu dafa taxawaay réew la ndax boo xoolee bu baax bu am budget 3700 milliards boo xam ne taxawul da koy séntu la ci li ngay fay ci impôt te 3700 milliards yi dañu ci génne parce que 800 milliards année bi pour fay ay bor ndax ngeen xam ngeen ñàkk xam Sénégal bor rek la actuellement ñoo ngi ci 5600 milliards 5600 milliards ci bor ren war a fay 800 milliards kon boo génnee la ci 3600 milliards yi léegi jege loolu tax ma ne man taxawaay réew mi taxaw te loolu nag lu yëngu Sénégal rek parce que bu ñu xoolee rapport bi nga xam ne Banque mondiale moo ko génne Nigéria ñoom immigré Nigéria yële nañu 11000 milliards de francs CFA seen réew daaw waa Sénégal ñoo jël quatrième Mexico ak ñoo jël troisième Mexico ak Maroc kii moo leen wax Égypte nga xam ne 10 000 milliards la ñu yóbbu même Mali bi nekk si ñun sax dañuy bëri yëngu yëpp 500 milliards la ñu yóbbu seen dëkk léegi ma ne kon ñun am nañu koom-koom bu ñu gis te immigré foo gis wala bu ñu wax Modou day sonn ndax toog àddina bi yëpp di jël alal ñu ko yóbbu réew ma muy tasaaroo ginnaaw dimbal gi ngeen ci dimbal nit ñi am nañu jëmee investir mujj fenn ma ne kon li ñu manqué mooy organisation la ci laay wax nii ba nga xam ne loolu la ñu mën a def loo xam ne mën na sax
bu ñu xaar nag état defal ñu ko wala mën nañu leen defal mais kenn ci yéen wala ñenn ci yéen wala seen doom yi jàng ñu war a créer société boo xam ne day daj ay fonds rek day mel ni tuuti mais na nekk société parce que bu ko kenn dajee fii mu di neex société boobu lu muy mujjee koy woowee tey fonds de garantie tey bu fekkoon amoon ngeen benn société boo xam ne da ngeen ko créer fii ci Italie parce que yéen italiens yi rek loolu service migration Italie ma ko wax nee na en 2016 yéen a nekkoon 101 207 Sénégal situation régulière ñoo leen mën a compter waaye boo xool ëpp na loolu ñu amul papier mais yéen rek 2016 ñu woon ngeen 180 milliards 207 millions 72 mille francs CFA exactement ñu dugal foofu Sénégal kon day mel ne sax yéen immigré yëpp ñu dugal ñu nga xaajee muy ñeent yoon ñu doon ngeen dugal man seen doole toll na 20% immigré yëpp dugal si àddina bi ci waa Sénégal kon donc loolu laaj na xalaat tuuti naka la ñuy def ba yéen léegi yéen a seen fonds exemple bi mën a leeral rek benn exemple simple lay jël mooy autoroute bi nga xam ne ku dem Sénégal gis na ko autoroute bi ñu def Dakar Diamniadio léegi ma ngay egg ba Thiès autoroute boobu ni ko defaree ci 180 milliards ñii ne 300 milliards dañu ne sax coow ak ñu ne autoroute bu mag moo gën a mooy seet waaye man li may wax côté boobu fi may waxee mooy bu jëlee 300 milliards mooy immigré Sénégal yëpp bu ñu dajalee woon seen xaalis dafa jënd autoroute mais na jaar ci yoon jaar yoon boobu lay wax côté formel ndax nee naa ay gën a gudd ci alxuraan parce que fan la waxtu la sëñ bi wax mooy sootul Baqara nekk verset numéro 282 yàlla lu ciy wax mooy bu ngeen seqee bor te bu njëkk waxul témoin sax waxul témoin la ngeen bind kon formel boobu la wax mais bind boobu te mooy société nee nañuy organiser société boobu ba tey jii ñi defal autoroute bi nga xam ne bés bu nekk Dakar dañ ñaa ñëw 60 000 véhicules ñoo fa jaar véhicule bu jaar joxe 1000 francs wala 2000 wala 3000 soo ko xaymaa nañu génne chaque jour 120 millions de francs CFA mais loolu investissement boobu man du waa Sénégal la ay nit ñu nekk ci bitim réew ñoo dajale si alal créé ay société ay tubaab ñëw créé ko léegi état bi ne créé ko ci jamono Abdoulaye Wade ñu ko créé ba pare mu ne leen léegi 1000 francs bu nekk man état bi ma moom 400 francs yi yéen ñi investir yéen moom 300 francs yi Eiffage bi nga xam ne moo koy gérer jël 300 francs kon bés bu nekk ñi investir ñu ngi am 36 millions de francs CFA kon loolu daf naa bàyyi ak ñoo jëlee dëpp doole waaye nag xëy na dina jafe dajale Sénégal yi ak nit nan la di ngeen di cotiser waaye li may wax idée rek la idée boo xam ne xëy na ci saa doon ñu gën a xam ndax man dama financier ci technicien de formation war nañu commencé xalaat naka ngeen di defee bu ngeen doon ñaas ngeen koy dajale ba mu nekk alalu tax ngeen créé société fii ci kii créé ko ci dëkk ba Sénégal yi bëgg a bokk jël ay fonds 50 euros jënd ko xaalisam dugg ci xam ne xaalis boobu doo ko perte wala Sénégal bu am doole bu demee rek 5 000 euros ñu ne ko léegi yow ci conseil assemblée générale bi bokk maanaam parce que buy société bi décidé pour investir Sénégal ci bay wala ci dara day mën na ñëw ne man kat war naa ko te d'accord naa ko d'accord xaalis boobu daal laa bëggoon partagé ak yéen lu ma wax dinañ koy defee ne xam may ñu ko mais pour ñu jàpp ne xaalis boobu mën na nekk ndax àddina dara lu organisation tubaab yi ñu am yëpp organisation mën nañu woon nii ëpp ñu xel ndax ñun ñëpp bëri jàngoon nañu bitim réew ñi jàngi France ñi jàngi Italie te ñun fi ñuy natte xel mooy ci jàng mais bi ñuy jàng foofu tubaab yu bëri dañu daan raw kon te am nañu xel waaye organisation la ñu am tey boobu li ma lay wax nii su ma ko woon léegi su ma ci bokkoon na la fi ñoo bëgg na xëy waaye dafa def sa bopp da ko kenn def commencé moo xam fii la naka la Serigne la moo xam Serigne la dëkk moo xam napp dëkk moo xam fay la dëkk nit boo xam ne moom def nga lu yéen a maanaam nit ñi yéen a maanaam nañ topp yow ñëpp du ne topp na loolu daal laa wax ci xaar bu gàtt rek bëggoon ko partagé ak yéen di ñaan tamit sëriñ bi ànd bi ñu ànd ngeen ñaanal nit mu gën maa yokk te ànd bi am na yokkute ci xam-xam ci man te wax ko si moo xam ne waa naa ko démb rek ñaan koo xam ne ndax dama ànd ak moom ñu leen Pareya dañoo buntu aéroport ñuy contrôler passeport yi policier bi gis ko rek kontaan xam nga kon xam-xam lu la daw mën na ko jàll man tamit ma jàllale te dama ci kàlla bi ñu jàllee mu ne ma ah am nga ni ñu jàllee nii bés ci ni lay demee loolu fu ma ko waxee su ma ko doy mais nee na bés penc ku am visa di nga jàll ku amul visa da nga taxaw ñu dem sa visa ma ne kon nag ni mu yóbbaale tey ni ma ko yóbbaale bés penc léegi yàlla leen yóbbaale wasalaam. waaw comme ni ñu ko waxee wax bi du bàyyi ndax ndudul doy loo ci am doy la buñ fanaan ñu ne yàgg leen buñ yëngu ñu ne fanaan leen te
lenn rek ci mën a def kon sans plus tarder yëkkati kàddu gi jox ko sang bi Cheikh Mouhamadou Hadi mu waxtaan di ko yàlla jàppandal ci li nga xam ne moom léegi ak li nga xam ne mbokk mi moom la ko gaaral ak la ca mën a wax ubbee ko ñu def ko ñu ñaan naan ci yàlla ba yàlla dogal ak felaje ci kàttanal yàlla ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majma'i shuruurihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina muhammadin bahjatil kawni wa fiyaahihi wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaarihi al-aziim. mbokki jullit yu tedd yi ci fekk ci Serigne Mara ak ñu bàyyi ko Fodja ak ñu bàyyi ko ci yeneen dëkk yi wër dëkk bii ñu nekk yéen ñëpp ci diggante ay góor ak i jigéen amu ay mag ak i ndaw boole ay xarit ak i soppe dajale ay wëllëre ak i mbokk yéen ñëpp maa ngi leen wax ci turu sang bu tedd bu mag bii ñu àndal di suñu kilifa di suñu xalifa suñu kilifa la kër Maam Alaaji Abdoulaye Niass ak kër yu dul moom ku la mag mooy sa kilifa suñu xalifa la mbooleem sëti Maam Xalifa Niass yi moo ci mag waaye mbooleem sëtaati Maam Alaaji Abdoulaye Niass yi moo ci mag mageen boobu yàlla ni nga ko yàgg a wooyee mu yàgg ci suñu kanam lool ñu yàgg ci gannaawam mag mu baax la mag mu yiw la mag mu maanu la mag mu mën a tàggoo yow yaa xam yàq nañ Babacar an koy nuyu di ko ziar di ko wàccee maqaamam di ko jox cër di ko yàlla jox ci ñun su ma ko nuyuwaale naa délégation bi ñu ànd ak yëpp Cheikh Ndiouga Touka wax ci ak soxnaam ak safur bu baax bi jëlee ñu nattali ba fii di Moustapha Mbaye ñu ngi koy sant cant ko amul ak di ko gërëm bu ñu ñëwee tamit ñu sant ñi ci fekk yëpp ak kër buñ mën a bokk te kër buñ mën a bokk ci biir kër yooyu yëpp benn kër rek la duriyatun ba'duhaa min ba'din moo xam ñu fi nekk bokk ci kër suñu maam Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba moo xam ñi fi nekk bokk ci kër suñu maam Seydil Hadji Malick moo xam ñi fi nekk bokk ci kër suñu maam Alxaaji Abdoulaye Niass wala suñu maam Limaamu suñu maam Seydi Abdul Xaadir Jeylaani ak yeneen góor yàlla yu tedd yi ñu bàyyi ci réew ma ñu nekk suñu maam yi leer nekk ay maam yoo xam ne ku leen sultaan ku ñu sultaan ay yoon man ngaa dem fu ñu dem waaye boo ñëwee ñu wax la fa loo xam loolu de yàlla yàlla nuyu tabaarakallaahu Pape Ndiaye nii suñu njaatige taxaw dalal ñu ter ñu sonn lool ba saal bi maa am ñu koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla di sant di gërëm suñu xarit bu yàgg Ousmane Sy ñu ngi ci jotaay bi ñu yàlla xamalee ak léegi ëpp na ñaar fukki at ma daan ñëw di ko fekk fii ci biir tabaarakallaa fekkaat naa ko fi ren maa ngi koy sant di ko gërëm di sant na ci sabab suñu ñëw fii
nii taxaw ko suñu gannaaw dama ne ko dangaa xër rek di dajale nit ñi waaye bu ñu ñëwoon nga gis ñu gis la ñu tàllalante ay loxo jàng Faatiha ak lu ci yonent bi teqali ko war sax loolu doy ndax pas-pasam may na ko cër boobu ci ñun mbaaxam may na ko cër boobu ci ñun koo xam ne loo xewle Sénégal li ko ci yàlla man loo def ko ca bu ko fa fekkee mu ñëw takkaayu bi liggéey ànd ak nit ñi ba liggéey bi yàlla kooka boo nekkee ko wàcc ci réew moom nekk fu mën a nekk bu doon baax sax nga fekk ko loolu mooy suñu sabab fii ñu koy ñaanal yàlla bu baax day sàkku ci yéen bi ñu leen ñaanal ñu ko yàlla amiin xale la waaye gërëm nañ ko ndax ñun dañu ànd ak nit ci am-am waaye dañuy ànd ak nit ci pas-pas ak pas-pas bi gis ci moom doy nañu sëkk yàlla seede na ko gannaaw na ñu ngi nuyu oustaz Guèye kàddu yi mu ubbi dañoo xir waaye ñun ñëpp buñ bokkoon déglu ko sax danañu wax luñ mën a jël ndax li mu ubbee buñ ci yemoon rek doy waaye nag nit dafa xir te li ñu yóbboo xir yëpp suñ maam Aadama moo ñu ko yóbboo ñu njëkkoon a dëkk aljana yàlla natt ko ku ñu may lu toll ni aljana ñuy tekki ay jeex na lépp war la te dara warul la ñu tere la lu dul genn garab ngay jéem a xam ni mu mel ngir xër ba ñu indi la ci kër bu ñàkk solo bii kër bu tilim bu doy waar bii moo tax garab ba daje yoon ci yàlla Moussa poñe ko ne ko coono bu ñu dal yàlla ko yóbbee mënoon ngaa yem foofu kon nag ku waroon jëlee ci aljana yàlla nattu la ñu indi la ci àdduna bi waral la mbaam nga tuuti say bët moo tax loo ko joxati moom mbir rek mu ne dolli ma waaye bu taxutoo nag dolli ma doo yem kàddu yi fi buñ ci yemoon ñaan laan te bàyyi na kon Oustaz Bey ñu lay sant ñu lay gërëm ci sa taxawaay ak dimbale li ngay dimbale jàmm yàlla yi fii ci sa xam-xam wax ji nag du bëri li nga wax ne nañ ci wax mun naa boo tapé woon ci net bi rek laajte conférence bi ñu def Gambie muy Banjul nga def gaa conférence bu Gambie Serekunda mun naa am danga ci fekk ñuy wax ci loolu topp boo xam ne lu yaatu la ko ba déglu danga ci mën a jëriñoo ci li dëgg waaye pour tënk ko rek suñu mag ñu baax ñii li ñu nekk buy neen yaakaar naa ne lu waay nekkati lu dul loola sa xel war a dal mag mu day ni Cheikh na Ahmed Tidiane mag mu day ni Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba mag mu day ni Seydi Hadji Abdoulaye mag mu day ni Maam Alaaji Maalik ak ñu mel ni ñoom ci xam-xam ci maandu ci mbaax wallaay leen nekk bu nekkee di neen keneen lu waay mu di nekk lu dul loola sa xel la waaye nag coow li jëru ko li am solo lislaam dafa yaatu kenn ku ci nekk li nga jàpp gëm ko boo maandoo moom nga war a jàpp rek te ko bu sa yoon nekk ci leneen la nit ñi di wax mbiram suufi bi mu tàkkee dafa yaatu ku yëkkati sa ndox fekk ko muy tàkk nga ne dama koy jéem a fay sa ndox ma balaa sotteeku ca tàkk-tàkkal ba yàlla sotti ko pétrole mu gën a tàkk kon kooku kenn mënu ci dara yuriduuna an yutfiu nuurallaahi bi afwaahihim wa ya'ba llaahu illaa an yutimma nuurahu loolu moom kenn mënu ci dara te boo jëloon suufi yu mooy lan muy mbiram suufi si soo xamoon xaqiiqatan li muy tekki dëgg li ci imaamu Sëru wax man nga wax ne yonentu yëpp ak wëllu yàlla yëpp même ñu koy contre te bëgg a baax sax su fekkee sell na ci rek dañ ko laajee da koo indi lu mat ñaari junne taarifaat définir na ko lu ëpp ñaari junne lii la waaye yooye yëpp ba mu ca mujj a wax te mu gën a porté
mooy suufi du dara sidqu tawajjuhi ila Allah mooy dëggal jubluwaay jëm ci yàlla dëggal jubluwaay nag jëm ci yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb yonent yëpp ci la nekkoon yonent yàlla Aadama suufi la dundam lépp ci la ko jeexal ñaari doomam ñi dañoo ñëw kii di suufi yu kii nekkul suufi yu moo tax ka nekkul suufi yu moo yàqule muy Qaabil ak Haabil Qaabil mi rey Haabil moom suufi yu la moo tax mu wax Qaabil li ko doon bëgg a rey ne ko la in basata illa yaddaka li taqtulani maa ana bi baasitin yadayya li aqtulaka man sama kooku jaamu rek la wàcc suufi foofu day nekk rajulun layyinun layyin ku jàppandi ku nooy suufi yu pire du bëri wax doo ko fekk mukk muy xas nit ku baax doo ko fekk mukk ñu julli sëlmal rek mu yàkkam ci jël micro ba rek di dal nit ñoo xam ne ñoo ko gën foofu kon kee jullit la woon nekk suufi yu moo waral mu ci yàppale fa tawaat lahu nafsuhu qatla axiihi fa qatalahu fa asbaha min alxaasiriin yonent yàlla Nuux suufi yu piir la woon yonent yàlla Ibrahima noona yonent yàlla Isa rawatina sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne nag ci moom la branchement yépp branché ndax moom yàlla ko joxoon ñetti xam-xam bii ñu koy tuddee ilmu sharia bii ñu koy tuddee ilmul xaqiqa bii ñu koy tuddee sirrul qadri ilmu sharia bi ba ko yàlla joxee dafa ne ko woote ci ñëpp ci yam ku ci nëbbu kenn lenn fasda bi ma tu'mar loola moom matal na ko ba yàlla ne ko mat na ci al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina bañ na ko ba mat na keroog ba malakal mawti jël roxu ga dafa ne ko ngëbal sama roxu da seedeel ma ne di yàlla wàcce woon ci man mat kooku mooy xam-xamu sharia wax na ko ñëpp ci yam beneen bi nag mooy sirul qadri yàlla dafa ne ko yow kenn dong mu yaa ko attal bu ci jéem a yëral kenn lenn ndax lu toll ni tarafatal ay ni bu ko yëraloon rek nga seet kooku moom kenn ko jago moom kenn ko attal fa loolu ngay fekk ci alquran toujours yàlla di koy tudd di indi maawu ibham fa awxaa ila abdihi maa awxaa yu jalaan la kenn xamu ko dul moom ak yàlla wax ñu na jaamam bi lan ko wax lan la xamuñu ko kooku mooy sirul qadri beneen bi nag mooy ilmu tariqa bii mag ñi nekkoon Abdul Qadir Jaylaani nekkoon ci imaamu Suyuti yu nekkoon ci imaamu Ghazali yi nekkoon ci Sidi Ahmad Tijaani yi nekkoon ci Xaadimu Rasuul Ahmadu Bamba nekkoon ci kooku dañ ne ko seetal ñu la neex ci sa xeet wi nga jox leen ko ñu la neexut nga nëbbu leen ko moo taxoon ba muy dund ña ko ca neex jagleel na leen ca la ko ca neex ñooña Abi Hurayra bokk na ci xam ngeen ku bëri ay xadis la boo jël ci damaa wax xadis yi nga bëri woon ni bopp ñu gën a bëri xadis suñu soxla Abi Hurayra moom dafa daan toog si yàgg mu ne jëlee naa ci sama soppe bi mu yonantu bi ñaari mbuus benn bi yullil naa leen ko ba mu jeex tàkk benn bi su ma ci yulli woon lu toll tarfatal ay rek ngeen dagg sama kóol yi ne man dootuma julli te loola ci yonantu bi la ko jëlee yonantoo ko jagleel Imaam Aliou daan wax ne bëri na koore xam-xam ak jamaaye xam-xam yoo xam ne su ma ko tuddoon ñu dàq jaamu yàlla dañuy wax ne man jaamukatu këram laa yaa rubba jawhari ilmin law abuuhu bihi la qiila li anta mimman yaabudul wathana wala staxalla rijaalul muslimuuna dami yarawna aqbaha maa yatuunahu xasana fu mu ko jëlee ci yonent moom la yonent bi njëkk a jox tariqa ni nga leen gëstu di topp xadiis Ali moo ñëw fekk yonent bi toog mu ne yow yonent bi damaa bëgg nga tegtal ma yoon yi jëm ci yàlla bu ci gën a gàtt te gën cee yoon dul ni ala aqrabi turuqi ilallaahi wa ashaliha li ibaadihi turuq la wax de foofu la tariqa soxla tegtal ma yoon yi jëm ci yàlla bu ci gën a gàtt te gën cee yomb yonent bi ne ko alayka bi mudaawamati zikri taxawal tudd yàlla Aliou ne ko kullu naasi zaakirun nit ñëpp ki tudd yàlla damaa bëgg nga wax ma lu nit ñi xam ci la ko yonent bi ne ko gëmmal déglu ma
ma wax laa ilaha illallah ñetti yoon su ma paree ma gëm mu déglu la nga wax laa ilaha illallah ñetti yoon Aliou nee na ba ko yonent bi defee jëlee na ci laa ilaha illallah secret boo xam ne ak yëg-yëg boo xam ne mosu koo am ndax loolu la ko jëlee ci ndigal su ko defee Aliou moom avant muy génn àdduna ci la jël loola jox ko Hasan jox ko Hasan al Basri muy jàll ci Daawuda Taymi mu jàll ci Ma'ruful Xarqi mu jàll ba ci Imaamul Ajmi mu Yusuf al Ajmi ñëw ba ci Imaamul Siriyu mu door a ñëw ci Imaamul Junaydu ci Junaydu ñu nag ci la lépp tasaaroo moom nga dégg maam Xalifa na laa Siriya dëhra amuti yurdahu laa wal Junayda loolu lay dugg foofa nag la mbir yi nag commencé tasaaroo turuq yu bëri ba Xaadimu Rasuul la di wax ne yoon yi jëm ci yàlla ci ay tariqa moo ëpp noy yi mbir yoon wu ci nit jàpp sellal ko rek boo dee dem àjjana it ku lu yuridul murida li hadratillahi wala yahida sawaa'un intama ila al-Jilani aw intama li Ahmad at-Tijani aw li siwaahuma min al-aqtabi is kulluhum qat'an ala sawa yoon yooyu ñoo fi nekk nag suufi yu nag dafa jafe moo tax ñu koy contre lu bëri ndax boo ne suufi yu laa dootoo mën a yara ci xol kon boo fi yaree sa xol nga man ngi di dem boo nekkee suufi yu sa lekk du bëri tuuti ngay lekk waaye koo xam ne bu ñu la tegalee ñaari ganaar nga lekk koy laaj tuwaasi boobu kay mu foog nga contre suufi yu boo nekkee suufi yu pire say nelaw day néew te kon ko yàlla dox ku bëri nelaw bay biddanti mënoo nekk suufi boo nekkee suufi yu pire sa wax dafay néew sa kàddu dafay néew ku nekk suufi yu pire yëre yu ñuy joxe mu nekk yu yéeme ci waruwaay ci dëkkuwaay ci coluwaay doo ko mën xoolal ma suuf mag ñi mel ni Sëriñ Abdul Aziz xoolal ku mel ni Sëriñ Saaliw koo xam ne tey li nga denc ci ay milliards la yu jëm ci toolu l'islam te buñ seetee mbub mi nga sol buñ ko doon calculer ba tuuti 15 000 francs loolu suuf yi moo ko mën li nga dencal l'islam ay milliards la yu jëm ci toolu l'islam waaye yow buñ seetoon tey néew bi nga dëkk nga jël maanaam yére yi nga sol ak lal bi nga dëkk yëpp bu ko doon xayma ay junne yu néew lay te yooyu sax jëndoo ko lañ la ko yow nag nga bëgg a sol yére boo xam ne ëpp na 500 000 takk montre boo xam ne ëpp na 2 millions yore ñaari portable yoo xam ne ëpp na 600 000 di dawal oto boo xam ne ëpp na 400 millions tabax kër boo xam ne ëpp na milliard waaye kon kay foog nga compte gars yi ñaata nekk su fi yombul sa lekk day néew mag ñi seen lekk dafa néew mel na mag mos naa ñëw ci Maam Alaaji Maalik ne ko waaw ku doon lekk tib bu njëkk bi nga waroon a wax bisimilah yi fàtte ko nooy def mu ne ko nga wax ko ci bu ñaareel mu ne ko boo ko fàttee ci bu ñaareel mu ne ko nga wax ko ci bu ñetteel waaye ab si la ne ko boo ko fàttee ci ñetteel bi nag mu ne ko ah xanaa yow waaye man Maalik dund naa ba génn àdduna mosuma passé ñu ci yow nag mën a passé 50 ans jege si dangaa sooy bool bee ñun duñu lekk lu koy maatul kese la ñuy jël yoo xam ne ci la ñuy dëgëralee seen yaram pour mën a ji yéen a mooy seen kilifa daana jug bëgg naa fi la guddi du am lu reeree mu jël ay xeer yett ko takk ay leggam ba mu dëgër mu mën caa taxaw bi léeg-léeg mu def ko ba bët set léeg-léeg mu def ko boo xaajee guddi gi ñetti xaaj mu jël ñaar ba yàlla ne ko yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalilan foofu la gaay wa taa'ifatun llaziina ma'aka mooy gaay yi mutasawwifuun yow nag balaa jant bee sow sa bët yi soxla nga jël reer lekk bay bëgg a dee taal sa clim sàngoo sa mbàjj bi dënt xëy taal sa teel yi financé la ngay ñën na yaa ngay saagam mag bu la tiit da ngay toog kenn mënu ci dara mag ñi koo dégg mu leen di wax lu ñaaw jërul sonn bu mu la jaral yëkkati yàq bu mu la jaral xeex bu mu la jaral wax bi wax ñoom ñooñu yàlla tooke seen yaram yi ku leen laal maa la yàlla ku mu nar a mbugal dafa lay jaarale ci yoon woo jaay ak mbugal
mag ñi nag li coow liy bëri tàkk-tàkkalal diine ñu ngi fi gis yëpp jeexitul moom mag ñi rek a fi fekk yaakaar ñu doon bay ay tool tabax fi jumaa yi ay milliards te amuñu financement waaye tey di fi toog di saaga mag ñi jumaa yi financement yi ñaan yëpp benn sooroon la te dañ leen a financé te looy def kat balaa coow laa bëri nga filmé ko envoyé bind ko yónnee rek lii laa def bind ay rapport télé filmé ñu jàngal Alxuraan filmé ñuy julli filmé lu ñuy def nangam yónnee ko ñu am luñ la ci kaw bu ñoo nee yéexee yónnee nga noppi bu ñu yónnee aatee nga tàngalaat daal di commencé am ñii la tabax fi ay milliards ci ay jumaa te laajuñ kenn daal loolu yàlla ko am moo tax tamit coow lay bëri mais seen tàkkal yi day gën a dem kanam ku ca jël ndox ne danga koy fay mu soppeeku pétrole tàkkal nga jël di coow ndax bañ koy def sax jubluwut ci woon lii mag ñi mosuñoo wut nit ñi mosuñoo def propagande pour di wut nit ñi kenn rek la ñu wut mu yàlla nag moo baax boo xam ne ku koy wut ba xam ko moom lu mu xam nga xam ca te moom xam na lépp yàlla bu ko xas am billaahi lu mu amati nga am te moom am na lépp waaye mag ñi bëgguñu woon mbooloo bëgguñu woon tur bëgguñu woon daraja bëgguñu woon alal yàlla dong la bëgg léegi nag kenn ku ci nekk yaa ngay korkoral la ngay def seet ñoo cay nangam ak nangam mais dara bu ko dem fenn mag ñi yàlla xas na leen nangul fañ fekkoon diine ji ak fi ñu ko yóbbu dafa rëy wax naa ko benn mbàkke dafa rëy keroog ñoo bokk aji buuru Màkka bi invité ñu ci aji ci gannaaw tànn 30 personnes ci Sénégal yàlla boole ñu ci dañu demee ma ne ko mag ñii ñuy compte duñ dem ma ne ko man de dama juddoogul ba léegi xaw ma yow ma waaye damay dégg ñu ne Sénégal 95% ay musulman yow bi nga juddoogul loo nga dégg man bi ma juddoogul loolu laa dégg ba léegi waaye ñu ko jëlee 0 ba 95% ñan la mu ne ma ne ko mag waaye ñi fi nekk coow ba léegi ñoom 2% sax mënu ko ci yow 95% yéen ñi ci ngeen ko fekk ku ko jëlee 0 ba foofu mooy mag léegi-léegi ma dégg benn waaye sax ne waaw 97% ma ne waaw pour ndax ngeen yokkal ni ñu xam ne sax ñun xaw leen fee def daal waaye lii lépp li fi newoon yëpp am bi rek lu lekk 95% ñun ñii ñëpp ba juddoo ba léegi loolu nga dégg ñu ne musulman Sénégal la lañ toog te ba fi mag ñi nekk ceddo yi nekk ci seen lañu commencé di xeex ci seen kurus xeexuñu ay bal xeex ay kenn xasuñu kenn takkuñu ay rajo gaawaaliwuñ binduñu ay téere di propagande nit ñi seen comportement bu jub rek moo doy nit ñi ñëw bopp rek ñu yóbbu diine bi 0 ba 95